asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali leen seen canal Galsen Tube la canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag ci lan la ñuy ñëw action groupée waaw dinañ leen wan soo amee benn action boo bëgg a def sa canal bëgg koo def ci sa vidéo yépp nan nga koy defee d'un coup xam bu njëkk ba da nga doon utiliser ay yeneen extension externe yu mel ni ay TubeBuddy ak vidIQ pour mën a def yu mel noonu YouTube nag après ñoom intégré nañ ko léegi nag ñu décidé def ci vidéo tey pour nit ñi xam loolu nu ñu koy defee action groupée yi daal ci lépp ci vidéo yi nan nga ci defee ay action groupée ñu leen di xamal nag vidéo bii di ñëw incha allah rabi dina ñëw ci compte de marque wax leen compte personnel ak compte de marque mooy lan ak nan lañ koy xàmmee ak lan mooy seen différence suñ jógee ci vidéo boobu dinañ ñëw wan leen tam nan la ñuy déplacer compte de marque dindi ko ci benn adresse email yóbbu ko ci beneen adresse email incha allah rabbi ñaari vidéo yi di ñëw si loolu lay nekk benn bi ci compte de marque mooy lan ak lan mooy différence am ak compte personnel beneen bi ci topp déplacer compte de marque ci beneen adresse Gmail bu bees. vidéo tay bi ne comme ni ñu leen ko waxee action groupée nag boo koy def toujours da ngay ñëw fi YouTube studio nga ñëw fi contenu boo duggee contenu mën na nekk contenu mën na nekk vidéo parce que vidéo la daan affiché léegi muy def contenu peut-être moom ñoo xam ne ba léegi vidéo lay bind ci seen ay YouTube studio boo fi ñëwee nga bëgg def action groupée boo xam ne da nga ko bëgg a def ci ay vidéo yu bëri li ngay def mooy su fekkee par exemple action groupée bi da nga ko bëgg a def dama ko bëggoon def ci 5 vidéo yi fii ci kaw yomb na lan laay def damay cliquer 5 vidéo yi ci kaw sélectionner 5 vidéos yi voilà su ma sélectionner 5 vidéos yi léegi mën naa ci def action groupée mën naa ci def loo xam ne 5 vidéos yëpp lay ñëwandoo mais li ci ëpp nag action groupée yi am ñu bëri am di ko utiliser ñi si ëpp dañ koy utiliser pour am changement bu ñu bëgg a def ci seen vidéo yi nekk ci canal bi yëpp en général mais comme ni ma la ko waxee changement yi da ngay sélectionner vidéo yi mu concerné su fekkee daa am ay vidéo rek yu mu concerné comprendre nga voilà mu par exemple ma bëggoon yokku lien téléchargement Filmora 10 bi ci vidéo yi ma def Filmora kese su boobaa damay sélectionner vidéo yi ma def Filmora kese voilà ñu désélectionner fii voilà boobaa dama doon ñëw ma sélectionner vidéo yi ma def Filmora bu dee par exemple tey waaw sélectionner bu doon tey 10 la ma sélectionner 10 yëpp daal di dem nag mun ci def action groupée dinañ leen wan léegi nuñ koy defee bu dee nag action bi may def dama koo bëgg a def mais ci sama canal yëpp laa bëgg a def action groupée bi vidéo yëpp su boobaa fii ngay ñëw nga cliquer fii nga def sélectionner soo sélectionner vidéo yëpp waaye gisoo fii 30 vidéo la defal lu tax parce que YouTube par défaut YouTube studio bi page bi 30 vidéo lay sélectionner soo bëggoon mu sélectionner lu ëpp 30 fii ngay cliquer nga def am nga possibilité sélectionner 10 wala 50 vidéo waaye ci page bi lay yem ba léegi te ñun dañoo bëgg nag action groupée bi ñuy def ñu def ko ci vidéo yi nekk suñu canal yëpp dafa am lu ñu bëgg a yokk ci suñu vidéo yi nekk suñu canal wala am lu ñu ci bëgg a dindi wala am lu ñu bëgg a def description yi wala visibilité bi wala monétisation lu mu munti nekk vidéo yëpp nga ko bëgg a def da ngay ñëw nga coché fii soo coché fii ba pare 30 vidéo yi nekk ci page bi la sélectionné moo xam 10 moo xam 30 moo xam 50 parce que loolu mooy option yi pour l'instant léegi fii ngay ñëw nga def tout sélectionné fii nga cliquer tout sélectionné soo cliquer tout sélectionné vidéo yi nekk ci canal bi yëpp la sélectionné yi nekk privé yi nekk public yi yëpp waaw bépp vidéo bi nekk ci canal bi sélectionné na ko yematul ci page bi léegi nag dañoo war a def action groupée ci vidéo yi nekk suñu canal bi ñuy def dañuy ñëw fii modifier ñu cliquer fii modifier soo cliquer modifier gis nga lii yëpp mën nga ci def ay action groupée voilà commencé ko ci titre ba ci langue de la vidéo léegi ñu def ko étape par étape boo ñëwee titre nga cliquer titre su doon tey titre yi suñu vidéo yëpp dafa am lu ñu ci bëgg a yokk voilà par exemple tey sama vidéo yëpp dama bëgg a yokk ci fin bi en wolof voilà fekk defu ma ko si woon lu may def damay ñëw fii ma bind fii rek en wolof voilà laay bind fii su ma ko bindee pare lu may def damay ñëw fii ñu def type de modification ma cliquer fii su ma cliquer mu ne ma lii nga bind en wolof bi kat da nga ko bëgg a yokku ci commencement titre vidéo yi muy insérer au début wala da nga ko bëgg a yokku ci li nga xam ne mooy fin wu titre yi wala à la fin wala da ngaa bëgg soo defee tout remplacer sa vidéo yëpp titre yëpp mu supprimer ko vidéo yëpp seen titre nekk en wolof kase alors xam nga loolu nekkul moom laa bëgg bu doon nag tey loo xam ne la da nga bëgg remplacer fii ngay def waaye comme man dama ko bëgg indi ci fin bi fii laay sélectionner insérer à la fin su ma cliquer insérer à la fin dama bëgg sama titre vidéo fin bi en wolof tege ci léegi bu ko defee ma ñëw fii ma def modifier les vidéos après processus bi dina la mi ngi en cours mi ngi koy defar heure bu paree dina disponible bu boobaa mun ngaa génn après dem def li nga bëgg a def
léegi noonu la ñuy defee pour modification ci titre bi. ñëw fii annuler ñëw waat ba léegi modifier ñëw ci description description nag moo foofu la gën a ëppee utilité parce que fa la ëppee ñu koy utiliser voilà nga ñëw description boo ñëwee description ba léegi li nga bëgg a bind ci description bi ngay tàppe fii bu doon tey dafa am benn lien téléchargement bu ma bëgg a def ci sama vidéo yëpp te fekk defuma ko ci woon mais lu bees lu ma indi la wala formation bu may jaay comme formation Filmora bi en passant may profité ji waxaale ñi nga xam ne mën a jàng montage ci Filmora intéressé na leen ci ordinateur lancé nañ ci formation boo xam ni pour jàngale montage ci logiciel Filmora la ci niñ koy defee ci ordinateur ñi intéressé yëpp ñal mën nañoo seetaan vidéo yi disponible na ci canal bu ñu tàppee Filmora montage Filmora en wolof rek dina génn après expliqué nañ ci li nga xamante ni noonu la processus bi di demee léegi boo defee fii ngay ñëw nga bind fi li nga bëgg a bind waaw boo tàppee fii lien bi wala texte bi wala daal nga bëgg say vidéo amuloon ay hashtag nga bëgg ci yokk ay hashtag wala yi demee noonu fii ngay ñëw nga def ko soo ko defee pare nga ñëw fii nga cliquer soo cliquer léegi hashtag yi nga yokk wala lien wala titre wala écriture wala lu mu munti nekk wala sa lien canal wala lien ay Facebook ak yooyu léegi da nga ko bëgg a def ci kanam comme ça muy nekk ci description bi ci kaw exemple ma la mën a wan xaaral ma ñëw fii ñu wan la fii voilà description baa ngi nii léegi si kaw laa ko bëgg a teg wala dama kaa bëgg a teg ci suuf voilà loolu la léegi fii nga koy sélectionné wala nga teg ko ci fin bi wala nga remplacer ko ba doon tey description yi ma def sama vidéo yëpp daa am description yu bees yu ma bind yoo xamante ni dama cee détaillé def ci ay information ma bëgg description yu njëkk yi ma defoon sama vidéo yëpp dañ su boobaa damay teg def fii ma def tout remplacer après fekk am na loo bind fii waaw bind nga fii par exemple description bi nga bëgg nga ñëw fii modifier mu remplacer ko su dee par exemple tey dafa am lu amoon ci description sa ay vidéo am daal loo bindoon ci say vidéo loo bëgg a dindi loolu ngay ñëw nga bind ko fii soo ko bindee fii ba pare nga def tout supprimer soo cliquer fii tout supprimer bind bi nga bind fii te mu amoon ci say description vidéo da ngay supprimer ci vidéo yëpp voilà par exemple tey dafa am benn hashtag bu ma defoon ci sama ay vidéo mais hashtag boobu dem naa daal bëggatuma ko utiliser damay ñëw fi ma bind hashtag bi ma sélectionner tout supprimer ma def modifier les vidéos sama vidéo yëpp hashtag bi day denc ci vidéo yëpp voilà fii pour loolu la léegi ñu annuler ñëwaat option bi stop lan la muy tag su fekkee daa am tag da nga bëgg a dindi tag yi nekk sa vidéo yëpp ba ko remplacer ay tag yu bees wala nga bëgg a yokk ay tag fii ngay ñëw soo cliquer tag après nga ñëw tag yi nga bëgg a dindi wala nga bëgg leen yokk nga tàppe leen fii soo leen tàppee ba pare nga ñëw fii léegi mu wax la da nga bëgg a ajouter tag yu bees yi bu leen par exemple tey daa am 5 tag yu bees yoo bitt ba koor dolli ci sa vidéo yi 5 tag yooyu boo ko bindee pare da nga ñëw fi nga cliquer ajouter après nga dem def modifier les vidéos su dee da nga bind fi nag tag yu bëri yoo xam ne da nga bëgg mu remplacer sa tag yu njëkk yëpp da ngay bind tag yëpp ba pare nga ñëw fi nga def tout remplacer après nga dem def modifier les vidéos tag yu bees yi dañuy remplacer yu njëkk yi fi nekkoon yëpp ay dañ su fekkee nag daam tag yoo xam da nga kaa defoon ci sa ay vidéo mais tag yooyu daal léegi bëggatoo leen fa gis da nga leen a bëgg a supprimer su boobaa boo tàppee tag yi ba tag yooyu nga bëgg supprimer ngay tàppee ba pare nga ñëw fii nga def supprimer c'est que fekk tag yooyu sa vidéo yi amoon tag yooyu yëpp YouTube da koy dindi léegi ci vidéo yi tag yooyu dootuñu exister voilà léegi ñu dem ci bis topp ban moo si topp monétisation ñu ñëw monétisation moom ñi nga option bu mu la defal bu dee vidéo yi daa am vidéo yoo monétiser lu bëgg leen monétiser da ngay sélectionner grouper nga ñëw fii cliquer gis nga par défaut dafa def monétiser su doon da nga bëgg a démonétiser nga def nii su fekkee da nga ko fekk mu nekk démonétiser te fekk da nga bëgg a monétiser fii ngay cliquer nga def activer voilà boo defee activer nga jëf après modifier moo tax toujours na nga bàyyi ko xel heure boo defee demande de monétisation bañ accepter sa monétisation après action yi nga war a ñëw def ñëw sélectionner dina la ko defal sax tax da nga bëgg a activer monétisation ci vidéo yëpp nga confirmer ko ba dollar yi vert yi nekk sa vidéo parce que boo YouTube accepter sa monétisation tamit vidéo boo xam ne dollar bu vert nekku ci vidéo boobu monétiser wul su ne dollar bu jaune la vidéo bi mi ngi monétiser mais tibu publicité duñ ci daw parce que monétisation bi dafa limité am na annonce yu ci dul daw su dee dollar bi dafa rouge mooy tekki dafa am problème réclamation de affaire ba dañ na wala mu am litige bu ci am voilà yooyu yëpp def nañ ci vidéo soo ko bëggee xam boo tàppee ci YouTube dollar rouge en wolof vidéo bi ñu ci defoon dina ñëw nga xam nan nga koy dindee boo amee dollar bu rouge su fekkee dollar jaune la boo tàppee dollar jaune en wolof su dee sa dollar dafa jaune di nga xam ni nga koy dindee defoon nañ ci vidéo voilà dollar gris nag mooy monétisation désactivée mi ngi nii buñ cliqué woon fii daal di désactiver fii cliquer désactiver cliquer enregistrer di nga dollar bu gris barré mooy monétisation désactivée voilà
voilà boobu moom nii ma def nii lañ koy régler voilà. léegi ñu dem annuler ñëwaat modifier bu ñëwee fan lay ñëw paramètre des annonces paramètre des annonces bu ubbeekoo di nga lum ñu defal fii defal nañu ci nga mettre à jour le type des annonces bu dee da nga am système bi nga configurer woon annonce da nga bëgg a changer fii ngay cocher ci kaw. mettre à jour l'emplacement des annonces bu dee annonce yi fi ñu doon feeñ nga bëgg a changer nga cliquer fii léegi ñu dem bi njëkk bi ci kaw ñu cliquer mettre à jour le type d'annonce ñu cliquer mettre à jour le type d'annonce boo ko cliquer mooy daf lay indil publicité yi nga bëgg muy daw sa vidéo ay nga bëggul daw façon publicité yi nga moo existé bii nga xam ne mooy biy daw te kenn du ko mën a désactiver bii mooy bi ñuy désactiver par 5 secondes bu passé 5 secondes bii mooy bi nga xamante ne ci ordinateur day affiché ci kaw vidéo bi bii itam day affiché ci ordinateur mais ci suufu vidéo bi lay tege nekk ay texte wala ay bind su dee dafa am type boo xam ne bëggatoo mu affiché par exemple bu doon ñaari annonce yi bëgguma mu affiché sama vidéo dama fii laay cliquer décocher fii décocher ma ñëw fii ma def modifier les vidéos mu enregistrer ce qui fait que deux types publicité yi kase léegi mooy daw ci samay vidéo voilà comprendre nga léegi bi si topp muy mettre à jour l'emplacement des annonces mooy annonces yi coupures yi am ci biir vidéo yi voilà gis nga boo cliquer fi lu muy defal activer les annonces pendant la vidéo voilà soo ko activer mooy teg sa vidéo yi bi ñuy daw day am si digg bi loolu nag vidéo yi nga xam dañoo ëpp 8 minutes la day am ay publicité yu daw ci biir vidéo bi day tax ngay gën a gañ xaalis su dee vidéo bi dafa gàtt nekk ay 2 minutes yeeg yooyu doo ko mën a am mais bu vidéo bi xawee gudd da ngay am possibilité nit ki bu seetaanee ba yàgg mu pause YouTube dawal publicité su seetaanaate ba yàgg mu pause YouTube dawal publicité te loolu mooy gën tax ngay gagné lu gën a bëri léegi boo xoolee mën nga sélectionner fii ne mettre à jour que les vidéos sans coupure publicitaire maanaam li ngay def ni na ko def en jour mais vidéo yi nga xam ne amuloon coupure kese la coupure publicitaire mooy comme vidéo yi daw si digg bi fii mu def mettre à jour toutes les vidéos remplace les coupures publicitaires actuelles soo bàyyee nii nga enregistré maanaam coupure publicitaire yi nga xam defoon nga ko si vidéo yëpp day am ay modification comprendre nga voilà fii loolu si annonce yi ñuy monétiser xam naa ñoom ñoo koy gën a kii nag voilà ñu cliquer fi annuler ba léegi ñëwaat bi stop ba dama stop audience voilà bu ñu cliquer audience gis nga audience bi mooy si loi COPPA bi la loi COPPA bi la lay wax léegi da ngay sélectionner sa vidéo yëpp bu dee par exemple dafa am vidéo yoo xam ne daal da nga cee def dalaa wóorul sa vidéo yoo xam ne am na ay wala ay non wóoru la te vidéo yi nekk sa canal bëri am nga ay 100 200 vidéo mënoo koo toppaat benn par benn mën nga ñëw fii sa vidéo yëpp nga ñëw fii def pas conçu pour les enfants bu dee sa vidéo du pour ay xale te wóoru la woon ndax am na yoo bàyyi woon noonu sélectionné woo ko fii ngay ñëw nga cliquer ko parce que boo ko bàyyee ci wii bi wala par défaut sélectionné wul YouTube du ci dawal ay publicité parce que day jàpp pour xale yi la voilà léegi fii ngay ñëw nga coché nom bi soo coché nom bi après nga dem nga daal di enregistré léegi ji nga fii limite d'âge bi la information bi lay jox bu dee xale yi man par défaut ji nga boo ko sélectionné par défaut nii lay def man dama defoon samay vidéo yi may def nekkul noonu lu tegginewul nekku ci xale yi ñëpp ko mën na seetaan voilà ñoom di ëppal 18 ans mën nañ ko seetaan voilà fii ngay réglé loolu bu dee respecté woo ko woon ci say vidéo mais li ma lay conseillé mooy nga dem fii paramètre soo ñëwee paramètre bu paramètre ubbeekoo lu ñuy def da ngay ñëw fii chaîne nga cliquer chaîne boo cliquer chaîne nga ñëw fii paramètre avancé nga cliquer paramètre avancé di nga gis fii loi COPPA bi voilà fii la war a nekk ci nom bi mooy sama vidéo bi daal ñëpp ko mën a seetaan du vidéo boo xam ni pour ay xale la parce que boo defee pour xale la da am publicité yu bari du si daw waaw loolu la fii lañ koy defee voilà léegi ñu ñëw fii annuler fii wax nañ ko ba publicité yi ñu dem bi stop modifier ñoo ngi certificat de sous-titre ñu cliquer ko suñu cliquer certificat de sous-titre pour lan la pour sélectionner vidéo bi ndax dafa mës a daw États-Unis ak déet bi 11 septembre passé lii gouvernement États-Unis bi moom moo ko imposé si YouTube maanaam vidéo yi booy dugal da ngay wax sa contenu bi ndax dafa dawoon fële nga xamante ne mooy États-Unis wala daw fa mais par défaut toujours fii Sénégal xam ñi seen contenu dawul télé États-Unis voilà fii ngay cliquer bu dee yaa ngi fii Sénégal di defar say vidéo fii ngay cliquer ce contenu n'a jamais été diffusé à la télévision aux États-Unis voilà nga cliquer fii soo ko cliquer par défaut sax mën na ko sélectionner boo ko cliquer après nga ñëw nga def modifier voilà ñu annuler bu ñu annuler ñu demaat modifier ban moo si topp catégorie voilà catégorie moom mooy fi nga wax sa vidéo yi ci lan la bokk par exemple tey bu dee da nga yor canal boo xam ne par exemple am na ko ci doon def ay vidéo wala yow nga si doon say propre vidéo mais am catégorie boo choisir nga dem ba yàgg daal nga gis sa vidéo yi daal tibu catégorie boobu ñu nekk ak bi ñu war a nekk bokkul su boobaa mën nga ñëw fii nga changé ko nga cliquer fii
soo cliquer fii nga changé catégorie mooy daal dafa am ay liste bu mu tënk fii liste bi léegi da lay wax yow si li nga yëngatu si lan la gën a jege ci liste bi loolu lay tekk rek parce que li ñuy def vidéo yëpp nekkul lépp la fi def mais dafa résumé yenn yoo xam ni dina grouper lu baree bari su ko defee daan la lan nga gën a jege voilà bu dee da ngay jàngale nga def éducation bu dee affaire technologie ngay def nga science technologie bu dee comédie ngay def mën nga def divertissement wala humour bu dee da ngay def comme information mën nga def people blog wala yu demee noonu bu dee nga musique ngay def mën nga def musique bu dee ay film ngay def nga film et cetera nga ñëw nga dëppale ko ak contenu yi ngay def quoi voilà su dee sa vidéo yi nga defoon ak li mu war a nekk bokkul mën nga ñëw fii nga changer vidéo yëpp li ci nekk nga defaat ko ñu def annuler demaat ci bis topp ban moo si topp commentaire voilà fii option commentaire yi pour autorisation yi la voilà boo cliquer fii mun la ndax da ngay autoriser ñëpp mën a commenter say vidéo wala da nga bëgg vérifier les commentaires potentiellement inappropriés avant leur publication maanaam da nga bëgg YouTube di vérifier commentaires yi ñuy def ci vidéo yi bu détecté ay termes yoo xam ni daal termes yu tegginewul la mu bloqué ko wala vérifier tous les commentaires avant leur publication wala YouTube daal nay vérifier yëpp voilà bu mu détecté yëpp nay vérifier voilà su boobaa boo defee loolu commentaire bu ñu la defalati yow il faut nga approuver ko mu soog a jàll voilà loolu la wala désactiver les commentaires bu ko defee kenn du mën a commenter say vidéo boo ci mënti choisir soo paree après nga ñëw fi nga def modifier les vidéos voilà ñu demaat parce que am na type contenu yooyu def nga bloqué commentaire yi moo gën soo bañee gis ku la saaga parce que am na ñoo xam ni commentaire dañ ci dagg ay saaga rek voilà léegi ñu ñëwaat fi modifier léegi ñu ñëw bi stop intégration mooy comme keroog bi ñu dalalee kii nu mu tëddi sëñ Modou ci kii bi doon na ko wax ci communauté Galsen Tube bi mooy li mu la wax noonu ne dafa am site internet yu bari dañuy jël ay vidéo yu nekk ci ay kanalam di ko def ci seen kii loolu yow bu la neexee nga nekk youtubeur bu la neexee benn site internet du mën a jël sa vidéo di ko def ci site internet am voilà loolu fii lañ koy defee muy intégration ñu nga fi mu doon defal nouvelle valeur activer la def soo cliquer fii nga def désactiver nga dem def enregistrer sa vidéo yi nekk sa canal yëpp kenn mënatul copier lien intégration bi def ko ci site internet bloqué nga loolu voilà loolu yow lay neex yow youtubeur bu la neexee say vidéo Senego ak Seneweb ak ñëpp duñ ko mën a jël di ko def seen site yi voilà loolu am nga si liberté waaye na nag jarul def lu tax bu la déranger wul lu tax parce que dina la defal tuuti promotion parce que tey boo fekkee dama bàyyi nii option intégration ñu mën a intégrer sama vidéo site internet léegi Senego xool benn vidéo bam neex na sama canal ñu jël ko def ko ci seen site internet dañuy defal promotion vidéo bi defal promotion canal bi lu tax parce que vidéo dañ ko intégré kese ñoom copier wuñ vidéo bi téléchargé wuñ ko def ko seen site YouTube moo joxe option pour nga mën a intégrer affaire bi nga def ko ci site internet ce qui fait que nag ku cliquer vidéo bi di ko seetaan vue boobu ci sa vidéo yow lay ñëw su ko nit ki cliquer génn nag site bi da koy rediriger indi ko si YouTube mais su ko seetaanee ci biir site bi ba léegi tamit vue bi ci sa vidéo lay ñëw waaw ñoom dañ koy def rek pour joxe information bi kese mais nekkul ñooy moom vue bi nekkul tam dañoo télécharger sa vidéo moo tax su fekkee daal déranger wu la mën nga bàyyi activer ku bëgg intégrer sa vidéo mu intégrer ko ci site internet voilà léegi ñu ñëw defaat annuler ñu ñëw def fii modifier demaat ban moo si topp ñoo ko woon intégration ñëw licence bi mooy Creative Commons wala standard ak yooyu voilà fii ngay cliquer su dee par exemple da nga juumoon sa vidéo yëpp nga defoon ci ay Creative Commons nga dem ba yaa gis ni man damaa juumoon def Creative Commons nga bëgg ko changer yëpp nga def standard mooy say contenu bopp la mayewoo droit yi souvent nga ñëwaat nga cliquer fi standard su dee daal da nga doon def say vidéo nga dem ba yàgg daal nga ne vidéo dama koy maye daal ku bëgg a copier na copier utiliser su boobaa mën nga ñëw fi nga def Creative Commons defoon nañ ci vidéo soo bëggee xam Creative Commons lan la nga tapé Creative Commons en wolof voilà defoon nañ ci vidéo après yow defee Creative Commons après nga ñëw def modifier les vidéos enregistrer loolu waaw ñu dem si bis topp ñëw fi modifier ban moo si topp date d'enregistrement mooy boo vidéo booy enregistré booy dugal ci YouTube dina la ndax da nga bëgg YouTube marqué wàll date d'enregistrement bi waaw loolu boo ko bëggee def fii ngay ñëw waa nga activer ko voilà gis nga boo cliquer mun nga sélectionner date d'enregistrement yi voilà su la neexee sa vidéo yëpp mun nga ñëw fii nga changer ci calendrier bi seen date d'enregistrement waaw loolu dama lay conseiller nga bañ ko def nag voilà parce que date d'enregistrement amul importance ci vidéo YouTube voilà amul si benn importance ñëw def annuler ñëwaat fii modifier bu ñëwee modifier lu si topp utilisation d'extrait pour les shorts voilà ñëw ñu cliquer ko utilisation d'extrait pour les shorts nag mooy vidéo yi nekk ci sa canal yëpp yaay xool ba xam da ngay autoriser nit ñi ñu siy mën a def ay extrait short wala ñu koy bañ a def voilà léegi su la neexee nga cliquer autoriser su la neexee nga sélectionner bañ a autoriser mais lu ci mën a nekk yaa koy choisir mooy rek nit ñi ndax mën nañoo jël say vidéo yi nekk sa canal di ci jël extrait yu gàtt yu ndaw yoo xam ni di ko def ay vidéo short
léegi nga ñëw fii cliquer modifier les vidéos waaw loolu enregistré wu voilà. léegi ban moo si topp avis des utilisateurs voilà. avis des utilisateurs mën nga ko activer pour nit ñi di joxe seen ay avis wala nga désactiver ko pour nit ñi bañ joxe seen avis waaw loolu moom taxul mu am importance noonu voilà. ñu ñëw modifier bii mooy langue de la vidéo ñëw cliquer langue de la vidéo mooy xam nga vidéo booy dugal YouTube ne la option yu bëri la yoo xam nag ñu bëri dañ koy sauter ay détails la nag mais vidéo booy dugal rek yi ñu ci foog yi ñëpp option yooyu dina taxaw pour ba xam da nga koy def da nga koy autoriser doo ko autoriser waaw option yi am ci vidéo yëpp la. léegi nag bu dee defoo ko woon ci sa ay vidéo mën ngaa ñëw ci li nga xamante ni mooy action groupée nga dabaatal yooyu nga rectifier ko nga defaat ko voilà. langue bi mën nga cliquer fii boo cliquer fii nga sélectionner sa vidéo ci ban langue nga ko ci langue yi fi am voilà man vidéo yi en wolof laa koy def mooy yëpp damaa def langue bi lan la wolof la laa def mu ngi nii encore am na fi ma sélectionné ko wolof voilà. après nga ñëw nga def modifier les vidéos affaire bi enregistré wu léegi jeex na boobu moo ci desoon muy langue de la vidéo voilà boobu moo ci desoon. léegi nag yi ñu la fi woon yëpp moom yi ci ëpp importance te fekkee say vidéo yi boo daan dugal vidéo détails yu bëri daawoo ko respecté daal si yu demee noonu li ma lay conseillé mooy. na nga ñëw fii nga utiliser ci description bi am na solo nga utiliser ko ak tag ak visibilité voilà fekkee yaa ngi monétiser tam nga ñëw ci monétisation voilà ñett yi moom bu ko négliger. lu tax parce que fekkee say vidéo am na sa vidéo yu bëri yoo dugaloon defoo ci woon description nga dem ba yàgg nga commencé de description mën nga ñëw yu njëkk yi nga defaloon description parce que dañoo bëri mënoo koon toppaat mën nga ñëw ci action groupée fii nga jaare ko fii nga def ci ay description benn texte rek ngay bind wax ci li nga ci bëgg def ci sa ay lien Facebook def ci sa ay hashtag def ci sa bu dee da nga bëgg a joxe sa numéro téléphone nga def sa numéro téléphone soo paree nga ñëw nga def ko ci description bi nga def na ko def ci vidéo yëpp jeex mu dugal la ko ci vidéo yëpp voilà comprendre nga su dee tam tag yi da nga respecté wuloon di dugal ay tag sa vidéo yu njëkk yu bëri amul ay tag mun nga ñëw nga rectifier loolu ba léegi su fekkee tam visibilité bi daa am sa vidéo yoo xam ni xamoo dañoo def ay non répertoriés yooyu mun nga ñëw fi nga sélectionné yëpp nga def public mu wóor ni léegi yëpp public la monétisation tam noonu su dee monétiser nañ la am na ñu monétiser ñu ñëw sélectionné page bu njëkk bi 30 vidéos yu njëkk rek activé ko yi vidéo yi ci des ci canal bi yàgg yëpp duñ monétiser tax li ñuy gagné di tuuti te duñ ko xam su boobaa mën nga ñëw nii ma la woon option monétisation nga sélectionné vidéo yëpp nga monétiser mu wóor la vidéo ba nga njëkk a dugal ba bi nga mujj dugal yëpp monétiser na voilà loolu daal mooy li nga xam ne minimum waaw ku nekk mën nga bu fekkee yaa ngi yor canal yor nga ordinateur mën nga ko jaareen yëpp nga dem dabaatal ko def ko mën nañ ko def tam ci téléphone version ordinateur seulement dafay sew rek mais mën nañ ko def kon li moo nekkoon vidéo tay bi mu nekkoon action groupée voilà loo xam ne daal yu bari yoo xam ne da nga ko soloon defoo ko ci sa ay vidéo nga bëgg a ñëw rectifier ko te def ko benn par benn mën na soof ndax peut-être nga am vidéo yu baree bari mën nga ñëw def ko nii defandoo ko d'un coup ci vidéo yëpp kon ni ñu leen ko waxee rek vidéo bi ñëw ci compte de marque ak compte personnel seen différence vidéo bi si topp incha allah rabbi déplacer compte de marque ci beneen adresse email kon ñu ngi leen di remercier seetaan bi nga doon seetaan di leen jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw incha allah rabbi jërëjëf